ñi nga doon xaar depuis lundi. buñ ci noppee wax li ñuy toppee ñi fekk woon mbir mi ci wàllum yoon liñ ci mën a xaar laataa ñu koy jeexalee ab benn message jëmale ci ndaw ñi waaye itam ci waajur yi. parce que li ñu mën a jàpp mooy ci kaaw Hiba Thiam bu weesoo information yi nga xamante ni tukkee na ci dafa war a nekk benn leçon pour bépp doomi aadama moo xam nga nekk ndaw moo xam nga nekk waajur. donc loolu lépp daan ci ñëw gannaaw bañ leen joxe li nga xam ne mooy résultat autopsie yi ak tamit ñi nga xam ne tudd nañ leen ci mbir mi lan moo leen di xaar ci wàllum yoon. li ñu mën a jàpp ci résultat autopsie bi mooy effectivement dañu dëggal li ñu soulevé woon ci vidéo bi weesu maanaam xale bu jigéen bii di Hiba Thiam dafa defoon li nga xam ne mooy overdose maanaam dafa jëfandikoo woon dose bu bari ci li nga xam ne mooy drogue dure bii di cocaïne loolee jural ko arrêt cardiaque. donc ñi doon njort que dañ ko rey wala dañ ko sàkkal pexe yu ni mel loolee lépp résultat autopsie bi dëggalu ko gannaaw ba ñu caytoo corps bi teesu overdose bi la ñu dëggal maanaam la mu jëfandikoo woon ci sinébar moo bëri woon ba loolee jël bakkanam. leneen aussi li ñuy soulever te enquête bi fësal ko mooy moom Hiba Thiam bi muy génn di dem ci appartement bi nekk Almadi amul woon lii di autorisation spéciale de circuler maanaam kayit bi koy may mu doxi soxlaam ci période couvre-feu bi. mais d'après information yi nga xamante ni mujjee nañ ko jot benn policier moo ko escorté woon ak benn motard yóbbu ko mu doxi ay yitteem ci période 22h bi nga xam ni fa la yegsi ci bërëb boobu. loolu nag naka la demee ñaata lañ corrompre alkaati boobu noonu loolu lépp duñ ci sori parce que amuñ ci lu leer. mais mbir la boo xamante ni dafa garaaw parce que loolee li muy wund mooy ki war a teg askan wi ci yoon pour que bépp loi wala arrêté ñu war koo respecté kookee mooy jàppale ab nit ngir mu jalgati yooyee ndogal. moo tax ci vidéo bu weesu ñu doon sàkku ñu gën a pousser enquête bi ñu gën ko soril parce que li wér te wér mooy ñi seen tur gën a fës tey ci mbir mi ay quelques pions lañ ci cercle lu def ko du ñaawteef maanaam bu ñu gën a xóotal enquête bi ñu bëree bëri dinañ daanu. bu dee ni ñenn ci ñoom amoon nañ ay autorisation spéciale de circuler maanaam génn doxi seeni soxla ci période couvre-feu bi ñi leen ko jox lu ñu war a gëstu la drogue bi ñu doon jëfandikoo itam ci guddi googu noonu ki leen ko livré ak réseau bi tasaare boobee xeetu sinébar lu ñu war a xam la itam il suffit seulement ñu suivre chaîne bi xam ñan ñoo nekk ci ginnaaw loolee lépp. te ñun gëm nañ ni mbir mi warul yam rek ci ñoom ñi nga xam ne teg nañ leen loxo mais war nañ ko gën a yaatal gën a xool réseau bi leen wër di leen fournir ay drogue di leen yombalal yenn privilèges yi parce que du dëgg du yoon. beneen mbir aussi bu tukkee ci dernier élément enquête bi mooy ci guddi googu noonu ñoom ñi fa nekkoon ñëpp jëfandikoo woon nañ drogue bii di cocaïne ba mu des Coros Dame Amar bi nga xam ne moo jógewoon France te mu jëlaloon ko appartement bi ñoom ñëpp nekkoon. ba lépp xewee nag ba pare daanaka ñoom ñëpp yoon teg na leen loxo muy Dame Amar ak copinam bi benn xale bu jigéen buy woy ci turu Fatima di gérer benn boîte de nuit ku ñuy woowee Jajaatal di benn serveur ci hôtel bi di Pullman ku ñuy woowee Lutiba ak ku ñuy woowee Neex. ñu leen di toppee association de malfaiteurs maanaam ab mbootaayu def ko du ñaawteef usage de drogue maanaam jëfandikoo sinébar non assistance à une personne en danger maanaam ñàkk taxawu doomu aadama bu nekk ci diggante dund ak dee. ak violation de la loi sur le couvre-feu maanaam ñàkk warloog loi bi nga xam ni mooy aay bépp doomi aadama ci biir Sénégal génn ci jamonoy couvre-feu bi. te infraction yi nga xamante ni limal na leen ko yëpp benn bu ci nekk am na ay daan yu am solo yoo xamante ni suñu loi da ko prévoir bu ñu jëlee par exemple loi bi tënk couvre-feu bi dañu ne ku ko violé war nañ la tëj ñaari weer jàpp ñaari atu kaso ak amende bu toll ci 50 000 jàpp 500 000. soit ñu appliqué benn ci daan yi wala ñu appliqué ñaar yëpp. pour consommation drogue nag maanaam jëfandikoo sinébar suñuy loi dafa ne kuñ ci jàpp wala nga dimbali doomi aadama mu jëfandikoo mbir boobee war nañ la tëj juróom benn weer jàpp ñaari atu kaso ak amende bu toll ci 100 000 jàpp 1 million de francs CFA. bu dee nii nag non assistance à une personne en danger la maanaam ñàkk taxawu doomi aadama boo xamante ni dafa nekk ci diggante dund ak dee bokk ci benn ci peine yi leen di toppee yoon dafa ne nañ la tëj ñetti weer jàpp juróomi atu kaso amende la xaalis bu toll ci 25 000 jàpp 1 million de francs CFA. pour association de malfaiteurs maanaam mbootaayu def ko du ñaawteef bokk itam ci liñ leen di toppee. suñu yoon dafa ne nañ la tëj benn atu kaso jàpp juróomi atu kaso amende la lu toll ci 500 000 jàpp 2 millions de francs CFA. donc ñoom ay crimes yu bëree bëri lañ leen di toppee te gisuñu nag wax dëgg fa yàlla fan la yoon mën a jaar pour seetal leen ci jëf ji nga xamante ni def nañ ko parce que toppee wuñ leen benn crime
ay mbir yu bare bari la leen di toppee te benn bu ci nag yoon préparé na ay daan yu am solo yoo xamante ni war nañ ko teg képp ku violé loi bi nga xamante ni mettre nañ ko en place pour mën a ñoŋal suñu nekkin ci biir réew mi. keneen aussi di wujjo ci turu Amadou Niane di xaritu Dame Amar tuddoon nañ turam ci vidéo bi weesu moom itam teg nañ ko loxo. moom nag liñ koy toppee mooy li ñuy wooyee ci wàllum yoon recel de malfaiteur maanaam doomi aadama def ñaawteef nga koy nëbb maanaam di ko sàng sutura parce que moom bi Dame Amar dawee woon pour làqu xamoon na fi mu nekkoon loolu aussi di délit. léegi nag ñoom ñëpp ñi nga xamante ni laale nañ ci mbir mi war nañ leen defere ci mercredi 8 avril bii laata ñu leen di àtte ci jëf yi nga xamante ni limal nañ leen ko sànq. donc gannaaw lii lépp nag ñun li ñuy xaar mooy yoon def liggéeyam waxoon nañ ko ci vidéo bi weesu te dañ koy baamtuwaat ndax am na kenn ku waxoon ni du ñun ñooy décider kan la ñuy tëj wala déet effectivement ñun amuñu màqaama tëj lu kenn wala di ko tijji bu ñuy wax aussi coxor taxul ñuy wax parce que yàlla mooy maye te yamalewul te ku ci nekk lim la may dafa jàpp ni moo gën ci yow moo xam nga am wala nga ñàkk. lu tax ñuy insister ci kaw ñii mooy parce que dafa am ay médias yu ne ñoom duñu wax ci mbir mi parce que am nañ ay affinité moo xam personnel wala professionnel ci ñenn wala kenn ku ñu tudd ci mbir mi. dafa am aussi ay médias yoo xamante ni ñoom itam dañuy xëy di bind ay article pour am ñu ñuy satal wala ñu ñuy gën a suuxal alors que ñoom ñëpp ñu ngi leen di toppee les mêmes faits parce que ñoo fa newoon mënuñu jàpp kii bàyyi ñeneen. leneen aussi liy tax ñuy gën di xiirtal yoon def liggéeyam mooy dafa am luy nelaw ci biir réew mi te ñu ngi ñaan yàlla mu bañ a yeewu ba faw ndax bu yeewoo rek guerre civile mën na fi am wala anarchie maanaam lu waay neex def. parce que dafa am benn mbir boo xamante ni dañ ko yàgg gis ci suñu réew maanaam ay doomi aadama yi nga xamante ni dañ leen di wooyee ay néew di doole ñooñu bu ñu defee infraction yoon dal seen kaw ñenn ñi sax duñu leen atte wala bu ñu leen di atte fekk na déjà ñu tëdd lu ëpp seen peine maanaam li leen di daan te kenn du leen dédommagé maanaam jox leen ndàmpaay yi mu am beneen partie ci askan wi boo xamante ni ñoom ñooy def délit gën a mag mais ñooñu soit dañu leen di libéré wala ñu daan leen daan yoo xamante ni dafa woyof wala bu ñu leen sax tëjee kaso du ñu nekk dans les mêmes conditions ci biir kaso bi que doomi baadoolo bi nga xamante ni moom dañ ko tëj doomi baadoolo bi moom la ñuy def paquetage comme ni ko gars yi di waxee ki nga xam ni nag borom doole la am alal wala ay waajuram dooni borom doole duñ ko paquetage du dancaloo ci biir kaso bi au contraire day am benn cellule spéciale boo xamante ni moom lay nekkee ci biir kaso bi loolu noonu commencé jur frustration maanaam mer ñenn ñi di ko wax ci suuf bañ na ko ba bi kaaw Iba Thiam bi amee am na ñu tàmbalee wax naan ñun dañuy tere ñu génn alors que doomi borom alal yi ñoom ñoo ngi doxi seen soxla ak ay laissez-passer donc loolu li mu mën a jur ci réew mi moo bari ay jàmmaarloo lay indi ay noonoo lay indi diggante ay citoyens sénégalais naa def lu ma neex lay indi ci biir réew mi te su boobaa dootuñu nekkati ci dëkk boo xamante ni day am autorité maanaam yoon ay ndaw yoo xamante ni ñooy sàmm loi bi ak askan wi nga xamante ni ñoo war a tënku ci yooyee loi bu ko defee nag ñu nekk ci li nga xam ne mooy anarchie maanaam lu waay neex def moo tax ñu ne ci cas bi nii yoon dafa war a rëq seen digg pour joxe le bon exemple mais aussi faire en sorte que benn partie ci askan bi nga xamante ni ñoom dañu jàpp ni dañ leen néewal doole lu métti rek ci ñoom lay dal ñooñee xam que ni yoon ñëpp la fi nekkal moo xam ngay doomi baadoola bi moo xam nga juddoo ci conditions yi nga xamante ni yu aisé la. beneen nit mbir bu ñu mën a jàpp ci génn àdduna xale bu jigéen bii di Iba Thiam mooy leçon la premièrement pour yenn ndaw ñi parce que ci biir réew mi ni mu amee ay jeunes yoo xamante ni seen ambition yëpp innovation la jàng wala liggéey pour tekki wala dimbali seeni waajur noonu la amee ay yeneen ndaw yoo xamante ni ñoom loolu lépp terewu leen nelaw seen àdduna gépp cakaay la naan sàngara drogué wu di taxawaalu ci auberge ak boîte de nuit yi nekkuñu fi nag pour juger kenn mais lii war na nekk leçon pour ñoom ñu comprendre que ni yàlla moom buy jël bakkan du xool yow nan nga ko bëggee wala sa coobare bopp mooy xool ci moment bu mu ko neexee mu yebal malakul mawti moo tax li ma ta ñaan mooy bu ñuy dellu suñu borom yàlla nañu fekk ci njub mujj bu rafet moo jar ñaan te lépp lu doomi aadama di def rek te bëggul keneen fekk ko ci na jàpp ni loolu lu safaanu la. beneen mbir mi tamit mooy gën a ñaax waajur yi parce que ñun ñëpp ni ñuy rendre compte suñu borom noonu la ñuy rendre compte ci suñu njaboot gaa yërmandi bu ëpp mën na xiital waajur bàyyi doomam ci li ko neex mais comme ni ko suñu mag yi daan waxee rek xale boo ko bàyyi ak sagom rek su màggee jooyloo la suñu mag yi dañ daan dem bay fitnaal xale pour def ci moom li ñu bëgg parce que dañuy teel a seetlu ci moom yenn jikko yoo xamante ni leer na leen ni bu ko màggaale du baax ñu leen daan yar ci yarin gu métti boo leen laajee ñu ne jooyu xale moo gën jooyu mag
donc ñun ñëpp war nañu delloo suñu bopp ci yaru démb parce que ñun dañu am aada boo xamante ni am na façon bu ñu yaree xale pour teg ko ci yoon wi nga xamante ni moom nga bëgg donte après nag da ngay bàyyi ak lépp suñu borom mais am na yoon woo xamante ni jàpp nañ ni buñ ci jaaree ñun ñëpp duñu juum wala duñu lajj ci yarum xale yi parce que ñun tey dem nañ ba gëmloo ñu ni tubaab bi ni muy yaree doomam moo gën suñu bos ñenn ñi di tubaab da ngay gis sénégalais yoo xamante ni kenn xamul ay africain lañ wala ay tubaab ñu bari ci ñoom jàpp ni civilisation tubaab moo ko moom alors que ñun amuñu li ñuy jàng ci ñoom ñun li nga xamante ni mooy suñu aada da ngay am alal ba pare xañ sa doom yenn yi mën nga ko defal lépp mais doo ko def da nga koy xañ yenn bànneex yi te loolu liñ ci daan jublu mooy waajal ko ba ëllëg bu nekkee muskalaf boo ko dénkee alal wala héritage mu xam naka la koy téyewee parce que doomi aadama naturellement dafa am nu ko yàlla bindee lu yomb ci moom rek da koy sàgganee donc cas yu ni mel war nañ ci jàng